La ilaha illallah. La ilaha illallah. waaye si ñaar bi ci Cheikh sax ñëpp ci biir soo séenee Cheikh naa boobu nii jabul xool yi yëpp ci biir suñ ngay neen mu ngi defaraat boppam ngir jëmmi yàlla suñu borom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall ak ndigalu waajur waaye mu leen di seere ni sant na yàlla borom sant na sëñ sant na waajur ndax lii kat ndigal rek moo ko may sama waajur bu baax daa waxoon na baatu ndigal lëndëmu fajar lu mu gën a yàgg mu gën a leer ñàkk wu ci ndigal lëndëmu mara lu mu gën a yàgg mu gën a ñuul moom nag moo ko waxoon na saa yoo ma noppee gis ku fi toogal Cheikh Ibra Fall na nga ànd na njaboot yëpp jox ko sa bopp bul mooy seesu saa borom dimbali na ko ba mu noppee gis ñam laay mu raam wuti sa juróom yi ànd ak moom ba mu dem mu raam wuti sa jëm ànd ak moom fukki at ak juróom mu raam wuti jàmbaar ji fi bàyyi ko fi dem mu seen xal mu seen xal benn ba ànd ak moom ajjan dellu si waat ni ñëpp def ko ci seen ko joxe ba pour ànd ak lépp bu si muy ci digal di ñaan yàlla bu nekk mukk ci ko sa iman bi ak njaboot gi lii da koo dolliwaat ci li fi ñëw waaye di sàkku nag ni ma koy wax ci suba ba tey ma ànd ak Amadou mii mu sonn ci lool ngir kat ba am subhanahu am loo wax ni moo la ko wax tànniif su naree doon ñaar nan fexe ba doon wenn wu tànniif fan boo amee wu tànniif nag loo ci loolu yi baax waaye yaakaar naa jëm yi taxaw suñ maam Cheikh lii mas na ko woon waaye wallahi ta lay xeeb am na moo fekk loo xam ni Amadou mii mooy sama seet dama noonu waa ji boo nangoo jaayootu bàyyi bi mu yóbbal ndax jataay bi moom a gënal ñu yàq taxaw nii ngeen taxaw suñ koy taxaw mu fab lii joxe ko boolo wala lu ko ëpp moom a gënal ñu yàq ci lii doomu leen di wut mu jaay oto yi moom tubaab bi am nañ ko am na nii soto yoonu daal ko tëli yoonu daal ko tëli waaye ngërëm li leen tubaab mun ko am muñu suñ koy nee na ñu ngi sàkk sëñ bi ñaanal lii ñi ko jox ñaar rek la nañ ko gën a man tam yàgg buñ ko gënee man buñ ko fekkee rek incha allah fii sëriñ bi li mu bëgg faaw ñu dem ci am na dana yàgg lool daan fi di ñaanal mboolem njaboot bi bàyyi kenn ku ñu bëgg a jiw waaye nii ñu ko àndoon keroog bi sëñ bi seen tuyéer sëñ na sër bi bàyyi ko xamal ànd sëñ Bamba yaay Amadou mii ko ci sëriñ ñoom mii ñëpp ñu ngi fii ci moom di def ndigal yi nekk fii ci waañ dara ump la ci waaye boole ko nag seen jëf jii boole ko seen jëmm yi di ko jébbilaat Cheikh Ibrahima Fall seen indi ko di faas di ko fasaaleen nag di ko ñaanal ci liggéey bi bu ñu ko nungulee li ñu koy ñaanal suñu borom yokk am ndimbali na ñëpp nag ñëpp ci suba bi may dem lu ma la fa bàyyi ma suñ benn lu ku ko jéem man te jéem ko bàyyi sëriñ mi waxoon na la ne la daaw bi ñu fekk si indi fii ci nekk ñetti ak waaye bi ñu suñu damaa ñëw ne ko maa dugg bi ci nekk doon na ak ñaari ndek moom su may gën bëgg lépp lool ginnaaw loo bëgg suñu dee ko def su may ñëw bàyyi may bëgg lépp lool waaye am na loolu naan nanu ñaanal rek ñu fekk di mën a jàpp suñu borom defal ñoo dara ji seeraay Sénégal dafa am mbàtt bu yëngal na ko ñu ko kenn la jiw mi laa jóge léegi parce que sam bi ak xolam bi ñu ngi ci ak jëfam bi def na ci moo leen ci sukk ji bi leen posté ci dëkk da war ko jóge ci yow a bokk laa ko yëgee daaw dama doon def pour bu nekk maa ngi joxe ko man na leen dama naan de dama koy ji ñaay yow parce que fii noonu ak ñu ànd yëpp Seexu naa boobu ñu tudd léegi jàmbaar la saa yu ëpp see ci sëriñ waaye tënk yëpp nag yaa ngi ci sa ñam bi ku ne jaar na fi waaye ku mel ni moom mëstu si ñàkk ko wax du sant yàlla ndax ñi fi jaar ñëpp ak sa jëm yoo bokk bàyyi doole yi maam Seex la yor jaar si sëriñ bu fi mas a jaar doole yi maam Seex la yor waaye Fallou mu doon te ñoom mu gën a doon ndax li mu jëf rek war ko koo jëfloo mu bëgg ko man ko waaye koo leen defee war nañ ci toll mënul kon loolu ci sa am bi la kon
war a dem ca oto moo mën a yóbbu yéen ñi nga xam nag da leen a doxal seen digganteeg di yéem waat ci sëriñ Amdi Khady Fall ndax li mu waxoon kat dafa firndewu ndogu yi lu ci waay jéem ngir yàlla dina ko man mel na ni yéen yokk ngeen seen i jéego nu man cee jàngat ni yàlla rek leen tax a def waaye yàlla mi leen tax a def nag mooy secret sëriñ bi ndax moom li ñu ko yéem dafa wax ni yàlla amul kumpa yàlla terewul dara daal di wax ni lu ma def rek ak cant laa ko jàpp kon nag moom li ñu ko yéem moom ci sant borom rek ci la nekk ci sant sëriñ bi rek la nekk waaye moom dafay wax ni sant yëpp santu jëfa ko ci doy kon dokki ngeen ci ànd ak moom lii nag di jëf ji yéeme la wax na ko léegi yokk na bu baax a baax kon nag sëñ bi nangu la maam si Fall nangu ko sëñ baag leen di ñaanal nag ngeen gën koo man te yàgg koo jëf yàgg ànd ak moom jërëjëf. waaye bi ñu nag ma leen di seeral sama nijaay man mu waxoon na ma lii fi ñu lu ma man wala ma demee nii moom moo ko bàyyi waa ji guddi gi ma woon liggéey daf ñu bàyyi ma woo ko ci sa kanam di ko sant laa mun ma la xew ba jàmm man ko maa foogoon ne maa ngi dox di ko dóor boobu ñaar fukki junni juróom benn la ma yor ma ne ko bis ni bi tey yëpp duñ dox boobaa tey ne moo waral lii maa ngi koy séeréer ak bi gépp lu ma mos a wax rek am na lu ma waxi def na parce que dañ ko ñaan mu yàgg ci dafa yàgg lool te ànd ko biir biir teel la lool La ilaha illallah La ilaha illallah